asalaamaaleykum yéen ñu baaxul suivre seen bi di informatique facile dañu présenté leen benn application nu may def ba mën a connecté si bépp wifi boo xamante ne dem naa fa bépp wifi bu ma mën a dem dama fay connecté ca sama laaj code bi damay am code bi ak bépp wifi bu ma mënte dem dinaa fa mën a connecté saa ñu dugalal ma code bi dañuy télécharger application bi boo demee Play Store disponible na si Play Store nga télécharge application bi dinañ leen defal lien bi si suufu inscription bi pour ngeen mën koo télécharger directement application bu yomb la tamit bu neex a comprendre boo leen ko télécharger rek mooy da ngeen xam nan lañ koy utiliser ci application rek da ngeen bës fii rek fi scan foofu rek mu ngi dugg rek bu ko defee depuis ma côté directement